mu ne Jaabir toogal foofu bul ñëw bul dikk nag boo dikkee am lu la jot. Jaabir toog fa mu toog nag Jaabir nettali ne maa ngi seen lu mel ni ay niir ay ponkol di wàcc nan jëfang ci kawam di wër ko rek mu ne ñuy wàcc di wàcc ndeke ñiy jublu woon penku ñoo ñëw ba nax la fekk ma ngi jàng ñali it wër gisuñ dara ñu wër ba foofu ñëw ñu ne mat nañ juróom-ñaar. ulamaaw tafsir indi nañu seeni tur ñoom juróom-ñaari kuy jinne yooyu am na ñu wax ne naasula ak mansha ak sharaf ak saasiru ak amiru bnu jaabir ak mashiru ak laqab aqabu ñu ne ñooñu noonu lañ toll woon ba ñu ñëwee nag ñu ne an situ déglu leen ñu déglu yonent baa ngi jàng suratul rahman su jàngee ba ca kanam bu ne fa bi ay alaai rabbikuma tukaddibaan jinne yi ne ko wala bi shay'in min ni'amika rabbina nukaddib wa laka alhamdu yàlla amul lenn ci sa xéewal loo xam ne ñun jinne weddi nañ ko noo ngi lay sant mu wéyati su yegsee wax ko ñu waxaat loolu ba mu sottal ca loola romb jaabir ne ko seen naa la am yuy ñëw mu ne boo yëngoon wala nga ñëw rek ñu gaañ la ay jinne lañ ma wax ne ñoo ñëwoon di ma déglu jaabir daal di gëm yàllam gën a yokk nag ba mu ñëwee moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam dal di waxal sahaaba yi suratul bayaan jàngal leen ko ñu noppi yonent bi ne yéen dey jinne yi leen gën a rafet tont ndax jinne yi moom ba ma leen koy jàngal waxtu wu ma ne fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan dañ ma naan laa bi shay'in min ni'amika rabbina nukadibu wa laka alhamdu loolu moo tax ki ñu doon jàngal bu ci agsee su ko waxee noppi nu tontu ko loolu yonent bi nee na lu nekk am na ak céet mu ne céetu alquran mooy suratul rahman bismillahi arrahmani arrahim buur ne arrahmaanu yàlla allama xamle na alquran xalaqa bind na mu al insaana nit allamahu xamal na ko albayaana ak fasaha asamsu jant wal qamaroog weer bi xusbaanin ñoom ñooy nekk xisaab daqiq naan tey la guddi bëccëg la bu guddeeg bëccëg ñëwee muy benn ñu mën cee xam calcul war nañ mu li nga xam ne moo di gëjj baaf bi mooy gëjj yu ndaw yi nekk ci suuf ak yi law wa shajaru ak garab yi am peer taxaw ca kaw ñoom ñépp ndeke yasjudaani yi dañuy sujootal yàlla ñun ñoo xamut wa sama asamaan rafa yëkkati na ko yàlla wa wadaa tëral na almisaana mandaxe ala tatxaw yàlla ne bu leen beew bu leen tooñ mukk fil misaani ci mandaxe na jub wa aqimoo taxawal leen alwasna mandaxe bil qist ci maando wala tuxsiroo bu leen wàññi almisaana mandaxe de wala arda suuf wadaa tëral na ko yàlla li leen ameñeel bindeef yi fiyaa nekk na ci faakiyatun fay téef wa naxlu tàndarma it daatul akmaam mooy borom këmbo di focci wala xabu pepp sol xasfi mooy borom ngóod wa rayxaan mooy borom xet ga de nga sol xasfi mooy borom suq wa ak ngóod wa rayxaan ndeke ci gàncax gi ci lañ jëlee rayxaan ci luga waa Hijaaz mooy li wolof di wax ngungune la naar yi wax rayxaan maanaam pepp mi am gub bi moom la nit di lekk waaye meññent mi am xet gi ci la ñuy jëlee rayxaan di def yu xeeñ yëggët yi kon loolu yëpp xewlu yàlla la fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa ana kan ci xewli borom seen tukazzibaani ngeen di weddi yéen ñaar nit ak jinne xalaqa bind na al insaana nit moom yàlla min salsaalin mu bàyyi ko ci ban boo xam ne dafa wow bay keleng-kelengi kal faxaari ni ki ak faxa mooy tabax mooy ndaa lu mag loolu ci àll ba wa xalaqa bind na mu aljaanna iblis wala jaan min maarijin ci takk-takk min naarin ci safara fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa ana kan ci xewli borom seen tukazzibaani ngeen di weddi yéen ñaar nit ak jinne
rabbul mashriqayni yàlla mooy borom ñaari penku yi fi muy fenkee ci noor ak fi muy fenkee ci nawet wa rabbul maghribayni mooy borom ñaari sow yi fa bi ayyi alaa'i rabbikuma ana kan ci xewli borom seen tukazzibaani ngeen di weddi yéen ñaari tug jinne maraja yàlla mooy ki nga xam ne taal na maraja yàlla mooy ki nga xam ne taal na wala yoor na wala dawal na bind na albahrayni ñaari géej yi yàlla moo tàllal ñaari géej gii dafa neex di temtemi gii dafa wex am xorom waaye yaltaqiyaani ñu ngi daje ci benn béréb baynuma nekk na seen diggante barzaqun ab diggale laa yabghiyaani kenn du sàkku kenn du beew ca morom ma bay sàkku dugg ci moom loolu xéewal la fa bi ayyi alaa'i rabbikuma ana kan ci xéewali borom seen tukazzibaani ngeen di yéen ñaar nit ak jinne buur ne yaxruju dana génn minhuma ci ñaari géej ya lu wal marjaan kooku min baabi taxlib loolu ak marjaan du génn ci dex gi ci géej gu wex gi lay génn te wax na minhuma kooku taxlib la rek fa bi ayyi alaa'i rabbikuma ana kan ci xewli borom seen tukazzibaani ngeen di weddi yéen ñaar nit ak jinne wala woo ñeel na yàlla aljawaari gaal almunshaatu yooyu ñu sos muy dox fil bahri ci géej kala alaami mu ngi mel ni ki ay montagne ci rëy fa bi ayyi alaa'i rabbikuma ana kan ci xewli borom seen tukazzibaani ngeen di weddi yéen ñaar nit ak jinne kullu man alayha lépp lu nekk ci kaw suuf si faanin aji jeex la mu ëllëg de bés dana ñëw yépp dafay dal di jeex wa yabqaa des waju rabbika anam ak sa borom zul jalaali kii mooy borom màgg gi wal ikraam mooy borom teraanga ji fa bi ayyi alaa'i rabbikuma ana kan ci xewli borom seen tukazzibaani ngeen di weddi yéen ñaar nit ak jinne buur yasaluhu dana ko laaj ak di ko ñaan di ko laaj man fi samawati ñi ne ci asamaan yépp wala ardi suuf kullu yawmin bépp bés nag huwa moom yàlla fi shaanin mu ngi ci mbir de tey kee ngi dee tey kale ngay juddu tey kee ngi am naqar kee ma ngi am lu neex de xaafidatun rafiatun rek fa bi ayyi alaa'i rabbikuma ana kan ci xewli borom seen tukazzibaani ngeen di weddi yéen ñaar nit ak jinne sanafrugu dananu sottal dananu jeexal lakum ñeel leen yéen ñépp ayyuha taqalaani yéen ñaar ñi dijj bopp mooy nit ak jinne fa bi ayyi alaa'i rabbikuma ana kan ci xewli borom seen tukazzibaani ngeen di weddi yéen ñaar nit ak jinne yaa ma'sharal jinni yéen mbooloom jinne yi wali inseeg nit ñi in istataatum su ngeen amee kattan ba man an tanfuzu ngeen jàll ngeen wéy min aqtaari samawaati ci goxi asamaan wala deg suuf fanfuzu wéy leen laa tanfuzuuna du ngeen mën a wéy ila bi sultaanin lu mooy ci kattan lu mooy ci xam-xam de fa bi ayyi alaa'i rabbikuma ana kan ci xéewali borom seen tukazzibaani ngeen di weddi yéen ñaar nit ak jinne yorsalu dees na yónni alaykuma ci yéen suwaadun ay takk-takk min naarin ci safara wa nuxaasun ak saxar fala tantasiraani keroog du ngeen dimbandiku kenn du leen dimbale fa bi ayyi alaa'i rabbikuma ana kan ci xewli borom seen tukazzibaani ngeen di weddi yéen ñaar nit ak jinne faydan shaqqat bu fekkee xotteeku na samaawu asamaan fu malaaka tollu rek dal di fa jaar wàcc fa kaana mu nekk wardatan mel ni warda kat dihaan ni mel ni ak diw ci yeey fa bi ayyi alaa'i rabbikuma ana kan ci xewli borom seen tukazzibaani ngeen di weddi yéen ñaar nit ak jinne fa yawma idin keroog laa yusalu defut laaj andan bi ci bakkaaram insu nit wala jaanun du cageen jinne ku ne yaay gàddu sa mbiri bopp de fa bi ayyi alaa'i rabbikuma ana kan ci xewli borom seen tukazzibaani ngeen di weddi yéen ñaar nit ak jinne bu keroogee yu'rafu def na xammi almujrimoon def ko ci bàkkaar ya bi simaahum seen màndarga fa yuxadu defi jàpp bi nawaasi ca mbarga ya ca mbarga mooy kawar yi jë ci bopp bi wala aqdaami ak ca dëggu ya maanaam buñ jàppee ci sa kawar yi jë jàpp ci say tànk loolu moo di mbankaañ fa bi ayyi alaa'i rabbikuma
ana kan ci xewli borom seen tukasibaani ngeen di weddi yéen ñaar nit ak jinne ñu ne leen haadihi lii jahannamu mooy safara dati bi nga xam ne yukadibu daana weddi bi yaa ci moom almujrimuun def kati bakkaar yi yatufuna danañu wëral leen baynuma seen diggante wa bayna xamimin ak diggante ndox mu tàngama aanin mu daaji tarjik tàngaay am nañu ne bayna xamimin diggante ndox mu tàngama aanin ak xur wu nekk ci jahannama bu tudd aan fa bi ayyi alaa'i rabbikuma ana kan ci xewli borom seen tukadibaani ngeen di weddi yéen ñaar nitu jinne muttaquuna yi nag yowmal qiyaam wali man xaafa ñeel na ku ragal na maqaama rabbihi taxawaayu boromam jannataani ñaari aljan fa bi ayyi alaa'i rabbikuma ana kan ci xewli borom seen tukadibaani ngeen di weddi yéen ñaar nitu jinne wax ne ñu nga nekk ci jannataani ñaari tool yooyu nag zawata afnaanin ñu di ñaari tool yoo xam ne borom yi banqaas lañuy sëq fa bi ayyi alaa'i rabbikuma ana kan ci xewli borom seen tukadibaani ngeen di weddi yéen ñaar nitu jinne fiihima nekk na ca ñaari tooli aljanna yooya aynaani ñaari sew ndey ndox yoo xam ne tajriyaani ñi ngay daw fa bi ayyi alaa'i rabbikuma ana kan ci xewli borom seen tukadibaani ngeen di weddi yéen ñaar nitu jinne fiihima nekk na ci ñoom ñaari tool yooyu min kulli faakihatin bépp foy téef zawjaani def naa ko muy ñaari xaaj ñaari xeedde fa bi ayyi alaa'i rabbikuma ana kan ci xewli borom seen tukadibaani ngeen di weddi yéen ñaar nitu jinne su ko defee muttakiin ñu nekk di way sukkandiku ala furushin ca lal ya bataayinuha madlaba sax min istabraqin ci dibaaj ay soy lañ ñëwee madlaba wa janal jannatayni kotti teefal ñaari tool yooya duhut meññet mu jafey jotde doo yéeg doo bacc doo gësam waaye daanin aji jegee la mu suuf da ngay watti rek fa bi ayyi alaa'i rabbikuma ana kan ci xewli borom seen tukadibaani ngeen di weddi yéen ñaar nitu jinne buur ne fiihinna nekk na ca aljanna yooyale nekk na ca tool yooyale qaasiraatu tarfi ay jigéen yoo xam ne way gàtt ay bët lañ duñu xool lu mooy seeni jëkkër lam yatamishunna mësut leena laal ba deen di tilimal insu nit qablahum njëkk seen jëkkëri nit wala jaanun du caageen jinne njëkk seen jëkkëri jinne fa bi ayyi alaa'i rabbikuma ana kan ci xewli borom seen tukadibaani ngeen di weddi yéen ñaar nitu jinne jigéeni xuurul ayni yooyu kaannahunna daanaka ñoom al yaquutu ñu ngi mel ni wurusu yaquut ni mu xonqee wal marjaan ñu ngi mel ni wurusu marjaan ni mu weexee loola bëñ yaa fa bi ayyi alaa'i rabbikuma ana kan ci xewli borom seen tukadibaani ngeen di weddi yéen ñaar nitu jinne yàlla ne loolu yépp dama leen ko fayee ndax lu baax li ngeen doon def te it jarul yéem nag hal jazaa'ul ihsaan ndax am na payoog njëkk ilal ihsaan lu mooy njëkk te da ngeen doon def lu baax moo tax ma fay leen ko fa bi ayyi alaa'i rabbikuma ana kan ci xewli borom seen tukadibaani ngeen di weddi yéen ñaar nitu jinne wa min dunihima nekk na ca lu yées tool yooye balang caa àgga jannataani ñeneen ñaari tool fa bi ayyi alaa'i rabbikuma ana kan ci xewli borom seen tukadibaani ngeen di weddi yéen ñaar nit ak jinne ñaari tool yu mujj yooyu nag mudahammataani ñaari tool yu wert la bay tarji ak nëtëx dañu nëtëx ba tarji ak nëtëx loolu noonu la ñu mel dañu toy xepp nëtëx dal di wert fa bi ayyi alaa'i rabbikuma ana kan ci xewli borom seen tukadibaani ngeen di weddi yéen ñaar nit ak jinne fiihima nekk na ci ñaari tool yu mujj yooyu aynaani ñaari sewnde yoo xam ne nag ñoom léegi nag daaxataani dañuy fuur seenam ndox ndax bari fa bi ayyi alaa'i rabbikuma ana kan ci xewli borom seen tukadibaani ngeen di weddi yéen ñaar nit ak jinne fiihima nekk na ci ñoom ñaar yooya faakihatun ay foyteef wa naxlun ak i tàndarma wa rumaanun ak i grenade fa bi ayyi alaa'i rabbikuma
ana kan ci xewli borom seen tukadibaani ngeen di weddi yéen ñaar nit ak jinne fiihinna nekk na ci ñoom xayraatun ay jongoma xisaanun yedi way rafet fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa ana kan ci xewli borom seen tukadibaani ngeen di weddi yéen ñaar nit ak jinne xayraat jongoma yooyu nag xuurun way weexi bët lañ maqsuuraatun waaye ñu gàttal seen ab tànk ak seen ak bët la fil xiyaami ci per génn ba duñ ko génn fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa ana kan ci xewli borom seen tukadibaani ngeen di weddi yéen ñaar nit ak jinne lam yatmishunna masuta laal leen ba tilimal leen ba taqal leen insun nit ca ñi nga xam ne seen jëkkër nit lay doon qablahum njëkk seeni jëkkër wala jaannun du caageen jinne fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa ana kan ci xewli borom seen tukadibaani ngeen di weddi yéen ñaar nit ak jinne muttakiin ñu nekk di way sukkandiku nag tëdd ala rafrafin ci ay darab yoo xam ne ay daraadi lii yoo xam ne xudarin yu nëtëx lañ na tax mooy werta wax xarijin ak yoo xam ne yu ñu xereñe seen ak ñaw la xisaanin yi di way rafet de fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa ana kan ci xewli borom seen tukadibaani ngeen di weddi yéen ñaar nit ak jinne kon xam nga ne tabaaraka bari na yiw barke na ismu rabbika turu sa borom zil jalaali kii mooy borom màgg gi wal ikraam mooy borom teraanga ji de suratul waaqia makkiyatun bismillahi rahmaani rahim buur ne iza waqaat bu tabbee al waaqiatu bis pinc laysa li waqaatiha ñeelug tabbeem nga kaadibatun narde xaafidatun keroog am na bakkan yoo xam ne yi way yëkkati lañ waaye am na ñoo xam ne rafiatun way yëkkati lañ ñii xaafidatun way suufe lañ de isaaru jëtti ndem yëngaleef na ndem rajaraj lee nañ ndem yëngal nañ ardu suuf sa rajan ak yëngatu wa busati dammees aljibaalu doyya bassan ak mokkal fa kaana mu nekk habaan di pëndamun bassan buñ tasaaree wa kuntum nekkoon ngeen na yéen keroog nit ñi aswaajan ay xeet keroog nit ñi ñetti xaaj la ñuy doon salaasatun yatt ñetti xaaj asaabul maymanati ak dégg nga ak asaabul yamini ak asaabul shimali ak muqarrabuun mooy saabiquun loolu ñetti xaaj lay doon moo tax yàlla ne wa kuntum nekk ngeen aswaajan di ay xeet ay xaaj salaasatun yedi yett fa asaabul maymanati waa ndey joor ma asaabul maymanati lan mooy maan waa ndey joor yi dana ko firi ji wa asaabul mashamati waa càmmooñ ma asaabul mashamati lan mooy waa càmmooñ wa saabiquuna way jiitu ya asaabiquuna yedi way jiitu ulaayika ñooñu almuqarrabuuna ñoo de ñu jegel yàlla de fi jannati naim ñoo nekk ci aljanna yi xéewal sulatun ñooñu mbooloo la minal awwalina ci way jëkk ya ñooñu ci lañ gën a bari de waaye wa qalil am na ci lu tuuti minal axirina ci way mujj yi ala surari ñoo nekk ci lal ya mawdunatin yu ñu nuggal mu takki nañu di way soonu mooy sukkandiku alaya ci lal ya mutaqaabili ñu di way jàkkarloo kenn du wéet yu taafu def na wërale alayhim ci ñoom wildaanun ay gune mu xalladuuna ñoo xam ne ñu béelal lañ duñ deeti mukk bi akwaabin ci goblet moo di kaas waa bariqa ak barada wa kaasin am na ci ay kaas min mainin ci ndoxam sewnde laa yasadduuna seen bopp du ca métti ca naan ga anaa ci moom wala yansafuuna te duñ ca mandi wa faakeetin am na fay foy téef mi maa yataxeeroon lépp lu ñuy tànn wa laxmi tayrin yàpp picc nga fa mi maa yashtawna lépp lu ñuy foytu wa xuurun jigéeni xuurul ayni aynun yedi way gëttu kaam sali lu ñi nga rafet ba mel ni wurusu loolu almaknu wudi wuñ nuggal lépp jasaan mu nekk dig pay bi maakaanoo ci luñ nekkoon yaamaloon def ko de laa yasmoona duñ dégg fi ay ci aljan lax wan mboo sóor wala taasiman du caageen bakkaar ilaa qiilan lu may wax joo xam ne dañ la koy wax rek ne salaamu aleykum nga ne wa aleykum salaam mooy salaaman ñooñu ñooy ñu njëkk ñi waa ashaabul yamin yi boromi ndeyjoor nag ma ashaabul yamin mooy boromi ndeyjoor fii sidrin ñu nga ca meññetam déem maxduudin bokkul ak sa déem ndax déem jooju dañ koo nëttëxal te amuti dég wa talxin ñu nga ca banaana ba mamduudin bu ñu rankalee ba wa dillin ñu nga ca keppaar ya mamduudin yu di ñu tàllal wa maayin ñu nga ca ndox ma maskubin mu di mu ñu sotti wa faakeetin ak foy téef katiratin yu bari laa maqtuatin doo ca dagg dara mu jeex wala mamnuatin te duñ la ci teree ci benn nit wa furushin ñu nga ca lal ya marfuatin yu di ñu yëkkati inaa ñun yàlla ansha naa noo sos nañ leen inshaan ak sos fa jaal naahu na ñu mujjal seen jabar ya ab kaaran ñu di ay xéeg
uruban ñu bëgg seen jëkkër atraban ñoo xam ne ak maas lañu li asaabil yamini ñeel borom mi ndeyjoor sulatun mbooloo lañ min al awwalina ci way jëkk ya wa sulatun mbooloo mu bari la it min al axirina ci way mujj ya ñooñu itam dem nañ de wa asaabu shimal borom yi càmmooñ ma asaabu shimal lan mooy borom yi càmmooñ ñooñu day fii samumin ña nga ca lakk wa xamimin ak ndox mu tàng ma wa dëllin ak keppaar min yaxmumin ci saxar laa baridin duut aji sedd wala karimin duut aji tedd innahum ñoom kaanu nekkoon nañ qabla dalika njëkk ñu ñëw fii mutrafin ñu xéewal lañu woon waaye xéewal ga daawuñ ci jaamu yàlla wa kaanu nekkoon yesuruna di nuur alal xinsi ci bakkaar alazim bu daa ji màgg wa kaanu nekkoon nañ yaquloon di wax naan ayza mitna ndax ndem deenan wa kunna ñu nekk turaban di suuf wa idaman ñu nekk yax yu funa ay naa ndax ñun la ma buxusuuna ñu ñuy dekkal lañ awaa baaw na ak suñ bàyyi la wala ñu di way jëkk xul waxal ne innal awwalin naka ñi njëkk a dee wala axirin ak ñu mujj ñëpp la mañ mu wane ñu boole lañ ila miqaati yawmin ci miqa bés maalumin bu ñu xam de su ma innakum topp yéen ayyuha daalluuna yéen way réer ya almukaddibuun ñu di way weddi la akil way lekk ngeen min shajarin ca garab min zaqumin muy garabu zaqum da ngeen ko lekk fa maali woon da ngeen ca feesal mi naa ci moom albutoona biir ya fa shaaribuna way naan ngeen alayhi ci ndox mu alayhi ci ndox mu tàng min alxamim ci ndox mu tàng ma fa shaaribuna way naan ngeen ndox mu bax surbal hiimi comme naan ak gëlëm gu mar naan leen haza lii nuzuluhum mooy seen wàccuwaaye yow ma diini bés penc de naanu ñun yàlla xalaqnaakum bind nañ leen falawlaa tusaddiquun tee ngeen dëggal de afaraytum du ngeen ma solo maatum nuuna li ngeen di maniyu am antum yéen taxluquunahu yéen a ko bind nit am naanu wala ñun yàlla alxaaliquuna ñoo di way bind de naanu ñun yàlla qadar naa dogal nañ baynakum seen diggatal mawta dee wa maa naanu den ñun bi masbuqiina ñu de ñuy raw de ala nu badal ñuy soppi am saalakum seen i kem wanun shiokum ñu sos leen fii maa ci loo xam ne la taalamuuna xamu leen ko de ku neexoon yàlla mu soppi la nga nekk fas wala mbaam yóbbu la ci loo xamut wala nga nekk suuf de wala qad alimtum xam ngeen anachata sos ga alawlaa guddi aji jëkke falawlaa tadakkaruuna te ngeen waaru afaraytum du ngeen ma solo maa taarusuuna li ngeen di ruuj ba di ko bay antum yéen tazraunahu yéen a ko saxal ba bay ko am naanu wala ñun yàlla azariuuna ñun ñooy saxal ca mbay ma de law na shaaw suñu neexoon la jaal naahu ñu mu jël li nga jée ba bay ko yépp xutaaman mu di matt fasaltum ngeen yendu tafakkahuuna ngeen yendu nag mel ni yéen a nga ngeen tafakkahuuna ngeen mel ni ñoo xam ne yéen a ngi bànneexu ca loola innaa ñun yàlla la mughramuuna way waral lañ loolu ci yéen ballu fi nekk naanu ñun mahrumuuna way xañ lañ leen de afaraytum du ngeen ma solo almaa ndox lazi ba ndox mi nga xamante tasrabuuna yéen a ngi koy naan fan la ndox mi jógee antum yéen anzaltumu yéen a ko wàccee minal muzni ca niir wa am naanu wala ñun yàlla al munziluun ñoo di way wàccee de law na shaaw suñu neexoon da jaal naaw ñu mu jël ko ujaajan mu dim ngañ fa loola tashkuroon te ngeen sant yàlla de afaraytum du ngeen ma solo naara ngañ mooy ndoxam xorom afaraytum du ngeen ma solo naara safara la tii safara wa nga xam ne tuuruna yéen a ngi koy taal antum yéen anshaatum yéen a sos shajarata garabam nga am naanu wala ñun yàlla al munshi'uuna ñoo ko sos de naanu ñun ja'alnaaha def nañ safara tadkiratan mu dig waar wa mataan muy xéewal lil muqwiina ñeel ñi tukki kuñ tukki lu mu sori sori ñu taal man koy jëfandikoo de fa sabbih na nga sellal bismi rabbika turu sa borom al-azimi boo xam ne aji màgg la mu de falaa uqsimu duma géñ bi mawaaqi'i nujuumi ci wàccuwaayu biddiw yi dañu wax ne laa zaid la Sha'rawi ne déedéet laa kay du zaid jaruteef zaid de laa uqsimu duma géñ doy na ngéñ waaye du jar nga naan falaa zaid la uqsimu dinaa géñ bi ma wàqee nujuum jaru ko waxal falaa uqsimu géñuma sax bi ma wàqee nujuum mooy loolu mooy du ma ci wax sax wax nga ci kon du ma géñ sax mooy loolu mën na ngéñ de way noo moom lii la qasamun ngéñ la law taalamuuna su ngeen ko xamoon azimun bu daa ji màgg de innahu nag lëf lii nuy jàng la quraan alquran la karimun bu daa ji tedd fi kitaabin ma ngi ci téere makk noonu bu di buñ nuggal laa yamassuhu du ko laal ilal mutahharuun lu mooy ñi nga xam ne dañ leen laabal de tanzilun lu ñu wàccee la min rabbil alamin bàyyi ko ci borom bindee fi afa bi hadal hadis ndax waxtaan wu mel nii antum yéen mudhinoona ngeen di ci maslaa ak di ci def diplomatie ak mudahana wa tajaluuna ngeen di def rizqakum seen wërsëg annakum naka yéen tukadibuuna ngeen di weddi ngeen yaakaar ne ku weddi yàlla rek booba ngay am wërsëg falaw laalu tee bu fekkee loolu am na te am ngeen ci benn man-man
kon bu dee teewee isa balagat bu jotee ruuxu gi alxulquum dindi baat ba wa antum te yéen xiina idin boobale tanduruuna yéen a ngi janoog seen mbokk mi ne licc di waaj a dee wa naanu ñun yàlla aqrabu noo gën a jege lay ca kooka minkum ci yéen ñi bokk ak moom de walakin waaye laa tubsiruuna xamu leen fala wala lu tee in kuntum dem nekk ngeen xëyra madinina nekku leen ñu nar a dekki ëllëg ñu leen di fay fekkee loolu am na tarji'unaha te ki ngeen tim muy waaj a dee kon ngeen delloo ko mu bañ a dee in kuntum dem nekk ngeen sadiqina di way dëggu de fa amma in kaana fekk moom xam na ne dem nekk na minal muqarrabiin ci muqarraboona ya te waxoon nañ ñooña fi ñu dëkk fa rawxun kon naflaay wa rayxaanun ak jàmm rawxu ak rayxaan moo di naflaay ak wërsëg wu rafet wa jannaatu naim ak jaal jannay xéewal wa amma in kaana bu nekkee kookuy dee min ashabil yamini ci ñu nangoo seen téere ci ndeyjoor kooku dañ koy wax na fa salaamun jàmm laka ñeel na la min ashabil yamini ci boromi ndeyjoor wa amma in kaana bu nekkee minal mukaddibina ci way weddiya addaalliina ñi di way réer fa nuzulun kon danañu ko wàccee min hamimin ci ndox mu tàng ma wa tasliyatu jahim ak jaaru safaraw jahim inna adanaka lii la huwa moom xaqul yaqin mooy dëgg gu wóor gi fa sabbih na nga sellal bismi rabbika turu sa borom alazimi bu daa ji màgg de suratul hadid moom madaniyatun bismillahi arrahmani irrahim sabbaha sabbal na mooy sellal aw melokaanu yàlla illaahi ñeel yàlla maa fi samawati ci asamaan wala def suuf wa huwa yàlla al aziz mooy aji not ci kattan al hakim yàlla mooy aji xarala de loo ñeel na ko mulku samawati moo mel ak asamaan wala def suuf yuhyi yàlla mooy dundal wa yumiitu mooy rey wa huwa yàlla moom qadirun aji attan la ala kulli shay'in ci lépp lëf wa huwa yàlla al awalu mooy aji jëkk ja wal axiru mooy aji mujj ja wa dahiru mooy aji feeñ ja wal batinu mooy aji nëbbu ja wa huwa yàlla moom alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp lëf ku njëkk ki fi njëkk moo di yàlla wante njëkku yàlla melut ni sunu njëkk ndax njëkk ku njëkk day am ku la fekk moom kenn fekk ko fi wala axiru yàlla moo mujj te duhul suñu mujj ndax ku mujj day am koo fi mujj te moom nekku fekk kenn wa daahiru yàlla mooy aji feeñ ci kaw lu nekk boo ko xoolee gis ko ca mu feeñ ca waaye te amul makkaan wal baatinu yàlla moo nëbbu ci biir lu nekk te lenn ëpp ko ba mën koo nëbb loolu ngay boolee wa huwa yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp lëf de wa huwa yàlla la si mooy buur bi nga xam ne xalaqa bind na mu asamawaati asamaan wala ard ak suuf fii sittati ayyaamin juróom-benni fan summa stawaa mu yemoo ala arshi ci aras yàlla mu xam na maa yàlla ji luy dugg fi laardi ci suuf wa maa yaxruju luy génn minhaa jóge ci suuf wa maa yanzilu yàlla xam na luy wàcc mina samaa yi jóge ci asamaan wa maa yaruju luy yéeg fiihaa ci moom wa huwa yàlla mii maakum mu ngi ànd ak yéen ayna maa kuntum fu ngeen mën a nekk rek wallaahu yàlla mii basirun aji xam li ma taamaluuna ci la da ngeen def ko de la woo ñel na ko mulku samawaati moo mel ak asamaan wala dëgg suuf wa turja def na delloo al umuuru mbir yépp ila laay ci yàlla lay mujj de yoolu ji yàlla mooy xarafal lay la guddi fi naari ci bëccëg wa yoolu ji mu xarafal naara bëccëg fi layli ci guddi wa yàlla alimun aji xam la bi daati suduur yi nekk ci dënn yi te mooy xol yi de kon nag aminoo gëm leen bi laay ci yàlla mii wa rasuuli ak yonentam wa anfiqu na ngeen dundale mi maa ci li nga xam ne mooy alal jaalakum def na leen yàlla mustaxlafina ngeen di way wuutu fii ci alal ja da ngeen caa wuutu ab diir léegi ngeen dem keneen wuutu ca léegi mu dem keneen wuutu ca moomu leen ko yàllaa ko moom daf leen caa wuutal rek kon na ngeen ciy joxe fa la jëne ñi nga xam ne amono gëm nañ minkum ci yéen wa anfaqu ñu dundale lawum ñeen la leen ajurun yool kabirun bu dee aji màgg de wa maa lakum loog yéen laa tu'minu du ngeen gëm billaahi ci yàlla wa rasulu yonent bi yad'ukum ma ngi leen di woo li tu'minu ngeen gëm bi rabbikum seen borom wa qad axada jàpp na minkum ci yéen misaaqakum seen kóolëre in kuntum dem nekk ngeen mu'minin di way gëm yàlla di huwa yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne yunazzilu mooy wàcc ala abdi ci jaamam ayatin ay kawte bayinaat yi di way bir li yuxrijakum ngir mu génne leen mina dulimaati ci lëndëm ila noori jëm ci leer way ne laa nag yàlla la rawoofun aji ñëwete la rahimun ak ku yëram la bikum ci yéen wa maa lakum loog yéen alaa tunfiqu du ngeen dundale fi sabilillahi ci yoonu yàlla te yàlla mi ne na ngeen joxe ci yoonam nar ngeen a dee bàyyi ko lépp mu doon na ko walilaahi ñeel na yàlla miraas samawaati yi doonam asamaan wala dég suuf laa yastawi du yem minkum ci yéen man anfaqa kuy dundale alalam min qablil fatxi njëkk
ba yonent bi amagul doole ubbeeguñ Makka ki jox alalam yonent bi ndax mu jëndee koy ngànnaay ndax mu taxawee ci woote bi kooku du yem ak ki nga xam ne gannaaw ga la wa qaatalate mu xeex ulaayika ñooñu di dimbale yonent bi ci alal balaa muy def fatu Makka aadamu ñoo gën a màgg darajatun ci daraja min lazina ci ñi nga xam ne anfaqu dundal leen min baadu gannaaw gàddaay wa qaatalate ñu xeex waaye terewul nag yëpp baax na wa kullun képp rek waadallaahu dël na yàlla alhusna njëkk wallaahu yàlla xabiru naa ji xam la bi maa taxmaluuna ci la da ngeen def ko de man de ladi ana kan mooy ki nga xam ne ki ñu doon jàngal su ci ak see day taxaw ne gaañi buntab sarax nga kat yàllaa ngi laaj yàlla nee na ana ko koy lebal yàlla nag léegi moo soxla moo laaj xam nga moom ku giijal la soxlawut li jóge ci ñun soxlawut ci dara waaye bu yàlla toogee ba naan ana kan nag moo may lebal mu ne jaamu yàlla yi kon seen borom a ngi leen di woo nag man de ladi ana kan mooy ki nga xam ne yuqridu mooy lebal laa yàlla qardan bor xasanan bu daaji rafet ba ëllëg bu lay fay fa yudaa'ifuhu mu fëlane la woo ñeel ko wala woo ñeel na yàlla ajrun ay yool boo xam ne karimun aji tedd la yow ma tara buur ne kan moo may lebal ci waxtu wi ma ko koy wax bu ëllëgee man yàlla maa koy fay ñu ne kan nga may fay mu ne yow ma tara bés ba ngay gis nag al muminina ñi gëm yàlla ñu góor ñépp wal muminaat ak ñi gëm yàlla ñu jigéen ndax jëf ju baax jooju ëllëg mooy bor boobu nga lebal yàlla ëllëg mooy nekk sag leer ëllëg moo lay niital fi ngay jaar ndax yowmal qiyaam jant bi du fi nekk biddiw yi duñ fi nekk lëndëm gi dafay am fan ngay jëlee leer ci leeru yàlla gi yàlla ne ñooñu ma lebaloon ñooñu laay jox keroog ak leer moo tax mu ne kañ mu ne yow ma tara bés ba da nga gis almuminina julit yu góor yi wal muminaat ak yu jigéen yépp yasaa di dox nooruhum seen leer bay nay dim seen kanam di leen niital wa bi aymanim ak seen day joor ñu naan bushra mbég lakum ñeel na leen la yow ma tey jannaatun aljanna la tajri dina daw min taatiha seen suuf alanhaaru yoli yent xaalidina ñu di way beelu fiyaa foofale dalika loolu wa moom alfawzu moo di texe nag alazimu guddaay ji màgg de yow ma yaquulu bés ba dana wax almunafiquuna naafiq yu góor yi wal munafiqaat ak naafiq yu jigéen yi yowmal qiyaam lillazina ñeel ñi nga xam ne amonoo gëm nañ ñu ne yéen julit yi daan joxe seen alal di saraxe ngir yàlla ca àddina ba yàlla jox leen leer ba ngeen am fu ngeen di jaar ba jëm aljanna kon unzuruna xool leen ñun itam su ko defee ndax tabis ñu jumu min noorikum seen leer gi xëy la waxee ne déedéet leer gi duñ ko wutee fii irji'u dellu leen waraakum seen gannaaw mu di àddina faltamisoo sàkku leen fa nooran leer fa duriba sadde baynum seen diggante bi suurin ci ab miir moo di ab lol la woo ñeel na ko baabun bunt baatunuhu biir bi fii nekk na ci rahmatu yërmande mooy aljanna wa daayiruhu bitti bi min qibali ci wàll ga alazaabu mbugal la yunaadoonum ñu ngi leen di woo naan leen alam nakku ndax nekku ñoon maakum ànd ak yéen xaaloo ñu ne balaa akay walakinakum waaye yéen fàttantum final ngeen anfusakum seen bopp ak seen bakkande wa tarabastum yéen ngi doon xaaree rek di muñandiku wartabtum ngeen sikk wa xaratkum tey nag ñoo ngi ci àllaaxira war na leen al amaani mébét ya xataa jaa ba dikk amrullaay mbiram yàlla wa xarrakum war na leen alxaruuru iblis mi nga xam ne mooy waraakoon bi laay ci yàlla fal yow ma tey nga xam ne ñoo ngi ci kanam yàlla ñépp dekki nañ laa yuxusu defu jàpp min kum ci yéen fidiya alal ji kay fii rek nga koy joxe mu jëriñ la waaye buñ demee ba ci kanam yàlla boo joxee fidiya it kenn du jël wala min alladina kafaru duñ ko nangu it ci ñi nga xam ne ñoo weddi de ndax maa waakum seen tàpp waaye naaru mooy safara hiya safara mawlaakum mooy seen kilif wa bi sa bon na almasiru mujjuwaay ba ndem safara de alam yaani buur ne ndax jegi ndax jotul nag alam yaani ndax jegewut ndax jotul ndax jegewul li la dina ñeel ñi nga xam ne amanoo gëm nañ an taxsha di ragal xulubum seen xoli li dikr laay ci tudd yàlla yàlla ne ndax jotul nag ñi nga xam ne tey gëm nañ yàlla seen xol yi dal di toroxlul yàlla wa ma nazala ak lépp li wàcc na min al xaq ci dëgg wala yakunu bu ñu nekk ka lazina nekk ñi nga xam ne wootoo joxeef na leen alkitaaba téere ba te jëriñu leen dara min qablu ci jëkk
fa taala dafa yàgg rek alim ci ñoom amadu diir bi ñu naan alaxira mu yàgg ak ñoom rek ñu yaakaar ne du ñëw fa xasa dal di wow qulubum seen xol yi wa kathirun lu bari minum ci ñoom fasiquna way gën a toppaleen de yàlla moo xam leen ne ana laa naka yàlla yuhyi mooy dundal al arda suuf si baada mawtihaa gannaaw ak deeyam xat bayyana biral nañ lakum ñeen leen al ayaati alquran laalakum ndax yéen taaqiloon ngeen am xel de inal musaddiqin naka ñi nga xam ne ñoo dëggu bay joxe seeni sarax wal musaddiqaat ay ñi dëggu bay joxe sarax ci ñu jigéen waa qaradu te ñuy lebal laa yàlla qardan bor xasanan bu daa ji rafet nañu leen wóor ne ëllëg bu leen yàllay fay yudaaifu day fulande lawum ñeel leen te it ci loxol yàlla nga ko teg wala um ñeel leen ajrun yool karimun boo dee xam ne aji tedd la mu dee wala dina ñi nga xam ne nag amanoo gëm nañ billaay ci yàlla wa rusuleeg yonentam yi ulaayika ñooñu humu ñoom as-saddiquuna ñoo di way dëggu ye de ñooy ñi nga xam ne dañoo dëggu lool inda rabbihim fa seen borom lawum ñeel leen kon ëllëg wa shuhada ak way seede ind rabbihim lahum ñeel na leen ajurum seen yool wa nuurum ak seen leer de wala dina ñi nga xam ne ka waroo ñoo weddi nag ba seen alal yàlla du tax ñu joxe ko buñ ko doon joxe sax ngis looy tax wa kaddabu weddi nañ bi ayatina suñu kawtéef ulaayika ñooñu asaabul jahim ñooy borom safara de yàlla moo xam leen ne annama al xayaatu dunya naka dund àddina bii laibun forek la walahun ak i caaxaan yomba jeex lool wa zinatun am na fii taar gaa wa tafaaxurun ak i puugare baynakum seen diggante wa takaaturun ak ëppalante fil amwaali ci alal wala awlaadi doom waaye ni mu yombee jeex kamasali xaysin ma ngi mel ni taw ajaba boo xam ne bi mu ñëwee dafa yéem alkufaara yéefar yi muy tawal nabaatoo gàncax ga ca sax waaye su ma yéhiiju gàncax ga dem ba rafet fa taraaw ga gis ko bu ba gàncax gi foccee ba màgg rek musfaran mu daa ji wow dal di gel nag su ma yekkoon mu nekk xottaaman di mboob wala muy ngooñ wala muy gàttax lii rek mu dal di jeex ni lay gaawee jeex de fekk nag wa fil aaxirati am ma ngi lay xaar ci àlaaxira adabun mbugal moo xam ne shadidun aji tar la wa maxfiratun njéggalan fayit min laay ci yàlla wa ridwaanun ak ngërëmam wa mal hayaat dunya dee dundu àddina illa mataawul gururi lu mooy xewal goo xam ne day waraate de saabiqoo njëkkalante leen ila maxfiratin jëm ci njéggal min rabbikum jëm ci borom seen wa jannatin na ngeen njëkkalante jëf joo xam ne moo leen yóbbu ci aljanna joo xam ne arduha yaatuwaayam ka ardi samaayi ma ngi mel ni yaatuwaay asamaan wala deg suuf uiddat xaroof ko li lazine ñeel ñi nga xam ne amonoo gëm nañ billaay ci yàlla wa rusula yonentaam dalika loolu fadlullaahi mooy ngëneel yàlla yooti moo koy jox man yashaaw ku ko neex wallaahu yàlla zul fadli mooy borom ngëneel alaazim bu daa ji màgg de maa asaaba min musibatin maa asaaba du jot nit min musibatin ci musiba fil ardi moo xam ci suuf si la wala fi anfusikum du caageen lu la jot ci suuf si ci musiba wala ci sa bakkan lu la ci jot lu mooy illaa fi kitaabin lu mooy nekk na ci téere ba min qabli an nabraha balaan ko bind inna dalika nag loolu yesoon naa ji yomb laa laay ci yàlla li kay laa taasaw ngir bu ñu jàqati bu ñu tiit ala ma faatakum lii bu ko yàlla waxee ne musiba mu la dal ci suuf si wala ci sa bopp yàlla bind na ko ci téere ba balaam laa bind yow nit ki loolu dañu bañ rek lépp loo ñàkk bu ci tiitati waaye lépp loo am bu ci bég itam bay beew de moo tax mu ne kay laa saw ngir bu ñu jàq ala ma faatakum ci la faat leen wala tafraxu bu leen bégee it bi ma atakum ci la jox na leen ko wallaahu yàlla laa yuhibbu du fay kulla muxtaalin jéppaa ji rëy rëylu faxuurin ku daa ji puugare la dina ñi nga xam ne yëpp xaluuna ñooy nay wa yaamuruna ñuy digal naas ni ñëbil buxli ci nay wa man yatawalla buur ne ki ñu doon jàngal day nettali ne nay genn garab la ca safara la nekk mu ne boo ci jàppee rek foofu ngay jëm mu ne tabee garab la mu nga ci aljanna boo ci jàppee foofu nga jëm mu ne nit ki nay dafay bokkaale mu ne lu tax muy bokkaale dafa ragal ne bu joxee du amati xamul ne kii mayee kooku yàlla joxe du ko taxa du tax nga ñàkkati borom bi nee na yonent bi alayhi salaatu salaam nee na yàlla nee na bés bu nekk bu ñu demee ba fajar di waaj jot ñaari malaaka dañuy wàcce di yuuxu mil afihim lu fees seen gémmiñ ñépp danañ ko dégg ba mu des nit ak jinne bàyyi ma yëpp dañ koy dégg malaaka mel na mi def naan allahuma aati kulla munfiqin xalafan kenn ki ne allahuma aati kulla mumsikin talafan
kii danaan yàlla képp kuy joxe ngir yow dee ko wuutalal leneen lu ëppalem joxe woon ci àddina te fu la ne ko ci àllaaxira mu ne kuy téye nag nay yan nañ ko sànkal alalam ci ay caaxaan moom du tax mu toog alal moom fokk mu dem boo ko joxewut ci yàlla it nga joxe ko ci leneen moo tax ñu ne boo demut àllarbay Muhammad da nga dem dibéeri Firawna buur ne la si na ñi nga xam ne yëpp xaloon na ñooy nay wa yaamuru nañuy digal naas nañu bil buxli ci nay wa man yatawalla ku dëddu na fay ne laa nag yàlla wa moom alxaniyu yàlla bu wootee ne nañ ko lebal mu ne ku dëddu it yàlla day soxlawul moom day ku giijal la yow rek a tax muy wax alxamidu yàlla mooy kuñ sant de mu ne laqad arsalna mu ne yónni woon nañ rusulana suñu yóninte ya bil bayinaati ci lay weex yi wa anzalna ñu wàccee moom ànd ak ñëwal kitaaba téere ba wal misaan ak mandaxe ba li yaquma ngir taxaw naa suñu bil qist ci maando wa anzalna wàcce woon nañ alxadida weñ gu ñuul fii nekk na ci weñ gu ñuul gi baasun ay shadidun woo xam ne wu tar la waaye wa manaafi ay njëriñ ngi ci li naa si ñeel nit ñi de ki ñu doon jàngal nee na yàlla xakim la lépp lu am njëriñ nga xam ne kenn mënu koo ñàkk daf koy yombal lépp loo xam ne amul njëriñ mën naa ñàkk nag daf koy jafel mu ne